war bu suuf la ko la daan barke alquran dama leen ko daan bu baax yow maa la gën a soxla fuuf soxla ma may ma dama leen ko daan soxla yow damay xaar leen na ci kàttan suñu borom barke alquran lu bëri dama leen ko maam daan Sénégal Lamine soo bëggee waxal Sénégal kii lu ma dama bëgg moom kay ma rus na ma bëre yow du ma bëgg yow da nga baax yow man ma soxla ci lan la ko daan la saa yu la jébbal du la ay yoon ak ay ndax yow amul ma la gën a pare fuuf fi nga teg laa bi di foofu amet ma la gën a pare fuuf wax am nga loolu sax yow wax lañ la xam maanaam wax yi wax wax dina yéen wax il faut que bari maam Sénégal daa la jàng ngay jënaalo man naa ma ay wax sama kanam yow nga gis nga tawee sama dama kanam leen duma daan am doole dama leen wax ne la duma daan dangaa liggéey yow dañ doon fay suba bala noonu incha allah rabbi suba loolu yëpp tax na dama def suba ay adu ma suba lu ma lay ci ni dem na ci daal adu ma bi suba bu man sama gars yi yëpp ci ginnaaw yi ma leen di nuyu di nuyu Abdou Sène sama xarit sama grand di nuyu Wël Biya maa ngi koy woo ci combat bi Wël Biya combat bi sa combat la di nuyu waa jamono gépp waa di teg lépp ci Père Boucar maa ngi teg jël nawet bi di ko teg ci sa loxo waa di wax gars yi nañu waaj combat bi bu baax a baax jël bëre ko ñu dem stade man daan ko incha allah di sant maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Sayte waaw di sant sama papa Baye Sène Tour maa ngi koy sant bu baax Bambo la solution sama xarit maa lay sant combat bi sa combat la maam Thierno borom Daaru maa ngi koy sant bu baax a baax Cheikh Seck maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax di woo waa Djilass maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo waa Diofior di woo waa Fissel Badane sama gars yi ñoom Ahmad Salim maa leen di woo yéen di leen wax ne combat bi seen combat la waaw di sant waa Baol ñëpp di nuyu sama yaay bu baax a baax di ko wax mu yokk ñaan yi waa di ñaanal sama papa